assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñëw ni ñu fii ci Noor Fuwaar fekk si ki nga xam ne mooy Modou Kéman, muy yàlla sama borom dogal muy fajkat boo xam ne day faj mbiri rab ak yeneen jafe-jafe doomu aadama yoo xam ne moom sama borom dogal na jox na ko xam-xam boobu mu koy faj. Kon sëñ Modou Kéman, lan mooy sa message ba ngay lancé tey jii bu ñu ñëwee seet si la fii ci Noor Fuwaar? Sëñ Mohamed Diagne, journaliste ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Yow ñu xam ne yaay dagg si it yëpp ñoo fekk si ñu fii. Kon ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant bu baax, te dina wax ni maanaam que mbir mi ren ma rek li ñu yëngatu daal mooy wàllum rabu jinne ak seetaan. Wàllum rabu jinne ak seetaan daal suñu moom mel na ci lool ba képp koo xam ne jokkoo si ñun incha allah mun na sama daal monsieur bi si fekk si ñu fii incha allah rabbi dana ko saafara si nu mu gën a gaawe incha allah tax na monsieur bi suñu borom daal bos jokkoo ni incha allah. Dama ko saafara ni mu gën a gaawee mu soog suñu borom mun naa suñu borom mel nañu si bu baax a baax a baax a baax. Ndax yow ci li ngay yëngatu am nga ci ay exemple yoo xam ne ay nit ñëw nañu ak seen jafe-jafe nga est ce que mën nañ ci nettali ñenn ñi nga xam ne jot nga liggéey ak ñoom ci lool? Bu baax a baax a baax si Mohamed. Maanaam que jot nañu liggéey ak ñu bëree bëri ñoo xamante ni ñoom wax dëgg yàlla bi ñëwee ñuy rab moom sonal la ñu jënd li seetaan waaye bi ñëwee wax dëgg yàlla jokkoo si ñun ñëw fekk si ñu dañ koo saafara si ñu gën a gaaw ñu indiwaat ñeneen sax ñoo xamante ni ñoom jafe-jafe bi amul si wàllu ndam saafara nañ ko bañ jiisaat ñu leneen ñu saafara leen loolu. Kon nag wax dëgg yàlla ñu ngi sant bu baax a baax a baax waaw du naan ko dañ koy doog a commencé yéen dañ commencé yàgg na li nag daa doon loo mënut a ñàkk rek moo tax ñu nañ ko def rek waaw waaye nag wax dëgg yàlla moo tax ñu nañ ko def ngir maanaam que gën koo yaatu la. Ndax mën nañoo am say coordonnées pour que képp koo xam ne soxla na la yàlla dogal na mu am jafe-jafe yii ci yan numéro la la mën a jote? Waaw képp koo xam soxla na ma soo bi suñu borom maanaam que boobu bu ñëwee fii si Noor Fuwaar incha allah rabbi dana jokkoo bu baax a baax a baax a baax wax dëgg fi laa nekk. Ñaari côté soo bi suñu borom numéro téléphone yi mooy 78 156 55 44. Beneen numéro bi mooy 78 280 21 17 daaw si ñu ko jokkoo